amoon projet kon ñu am site internet ñoom def ci seen projet def ci seen lépp ñoom seen niveau d'organisation. waaw kii nee na. xaaral niveau d'organisation bi passé. non attends defal ndànk sa waay man gis nga man xam nga man lan moom may xaw a bett ci Walf nekk dans le pouvoir man loolu daf may bett ci Walf parce que ligne éditoriale Walfadjri c'est une télévision boo xam ne c'est pour les sans voix. c'est mooy seen ligne man boog moom laa déglu. mais on n'est pas contre le pouvoir mais on n'est pas contre le pouvoir. non waaw d'accord Salma Pierre-Edouard d'accord tu m'as donné la parole. Voilà c'est au nom de ce principe-là lañ la fi invité. exactement et je t'en remercie maa ngi la si remercier. et puis je loue ton professionnalisme aussi. parce que xam naa ne yow dara tu n'es pas sous l'émotion. dara yëngu ay professionnels rek a fi nekk. donc man tey li ma mën a wax. ak li ma mën a jàngat ak li Sénégal yi mën a wax mooy Pastef amuñu projet xam nga seen projet lan la. déguerpir les marchands ambulants te c'est ce qui se passe dans ce pays indi le lobby LGBTiste partout au Sénégal. Le déguerpissement c'est pas le gouvernement c'est les mairies. mais les mairies. mais yan mairie ñoo koy def. c'est les mairies. mais yan mairie. le maire de Grand Yoff il n'est pas de Pastef il est de Taxawu Sénégal te bu doon def na ko. non attends parce que déguerpir na ñi nekk ci maire mais quand même un pays dañ koy organiser d'accord nga ci Taxawu c'est Yewwi. mais ñooñu ñëpp si bannière Yewwi askan bi la. d'accord nga ni quand même réew dañ koy organiser. waaw mënoo bàyyi nit ku mu neex rek nga laal sa table quelque part rek teg fa di jaay. moo tax nag ñu war a liggéey ñu dem war a jox par priorité moo tax ma ne la réforme des institutions yi. commission nationale de réforme des institutions gis nga conclusion yooyu mais Bassirou Diomaye Faye moo ko wax moom bi muy campagne la ne su ma toogee conclusion yi ak recommandation commission nationale des réformes des institutions man moom laay teg mu ne parce que loolu lépp a ngi ci ay gis nga quand ay conclusion bu ñu baaxee ay recommandation bu baaxee mun nga ko adapté siècle bu ñëw mun nga ko adapté tey amendement États-Unis premier amendement deuxième amendement ak troisième amendement yooyu mais ñooy dox ba ñaata siècle. pourquoi ce régime appliqué wuñu ko. kan scénario président Macky Sall moo ko commandé woon. mais foofu. ñu defal ko liggéey mu jël ci 15 points def dugal ko ci constitution. mais tu crois que man lépp laa d'accord ak Macky. man du lépp laa d'accord ak Macky. la preuve son candidat sax d'accord ma ak moom candidat am bi mu jëlee candidat. ah bon oui Amadou Ba fii laa toog ma ne la Amadou Ba ànduma ak moom te du ma ko votel donc man je suis libre. parce que vous êtes proche de Abdoulaye Daouda Diallo wala. non c'est pas ça parce que Abdoulaye Daouda Diallo si boppam. bi mu ne moom day ànd ak Amadou Ba dama ne ko man ànduma ak Amadou Ba kon kay loolu du proximité seulement dafa am liberté boo xam ne man moom laa gëm nit sa xalaat du ay fuul bi dem nga toog non Sénégal moo nekk ci kaw lépp amul leneen lu nekk ci kaw Sénégal c'est pas les partis politiques du nit ñi du lenn la preuve nit ñaa ngi dem Sénégal a ngi resté donc nañu fexe ba Sénégal tegu ci Sénégal boo gën a am solo que leneen loo gis fii. Sénégal wala toog muy dox bi yaay. donc dafa jeex toog muy dox. donc toog muy dox. problème bi loolu la. waaw toog muy dox de ñu koy def mooy ku toog ci plateau télé di wax suba bu ngoon mais. kuy liggéey ku am société ku yore société di liggéey. nekk conseil social ci société bi marche waaw. mais Salma dinaa la jël dinaa la kii prestation de service. faut arrêter quand même. on n'est pas besoin. waaw madame yow il faut nga defaat école. waaw yow it nga jàngiwaat. nga jàng formation journaliste. parce que un journaliste. dama ne waaw mais Pierre. est-ce que mën nañu fayal Salma ne m'adresse pas la parole. il faut arrêter. il faut arrêter non mais il faut arrêter. yow dinaa la wax leen. Salma non monsieur Guissé s'il vous plaît Guissé s'il vous plaît. waxal ak Pierre. Guissé s'il vous plaît un peu de respect quand même pour les gens qui me suivent. waaw d'accord na wax ak yow. mais tu te calmes quand même. waaw d'accord mais na wax ak yow. Salma regarde-moi c'est bon. Pierre jeex na bu waxaat c'est bon. déedéet monsieur Guissé faut pas monsieur Guissé. alors ñuy jégalu bu baax ah elle est 8h. mooy am ay leçons yu. c'est bon waaw d'accord mais na wax ak yow. Salma regarde-moi c'est bon. Pierre jeex na bu waxaat c'est bon. déedéet monsieur Guissé faut pas monsieur Guissé. alors ñuy jégalu bu baax ah elle est 8h. mooy am ay leçons yu may jox. 2 minutes. il est trop petit pour ça. à 6h.